bismillahi rahmaani rahim salaatu wasalaamu ala rasulillah. kàddu gu gàtt rek gannaaw bu ñu sant Yàlla ci tawfiq bi ñu jël kàddu gi de sayidi wa mawlaaya alxalifa almuazzam walmufadda almufakkiru alislamiyu alkabir. yal na yàlla dolli ko wér te saxalal ko yal na yàlla guddal fanam lool waaye defal ko mbooleem ay bokkam sayidi cheikh Mouhamadul Amin wa sayidi al imam al akbar cheikh Ahmad Tidiane Cissé ak ñëpp. sëriñ bi ñu ngi lay ziyaara di nuyu kilifa diine yi fi teew yépp. ki nga xam ne tey ci ay at foog naa ne mooy mag ci muxaddam yi fii ci région bi yaakaar naa ne mën naa tudd Seydi Cheikh Alaaji Ahmad Damka. njabootam a ngi nii toog. Cheikh Baye Awol Wilane mu ngi nii toog ak njabootam yépp. gis naa am Hadji Cheikh Ousmane Cissé. Serigne Moustapha toog mu ngodi ba mu ngi nii. mboolem di fay réew mi wax sax région bi. maa ngi nuyu Seydi Cheikh Ibrahim ibnu Cheikh Mouhamadul Haadi mu ngi ànd ak rakam Cheikh Mouhamadul Makki. Cheikh Alaaji Saloum xam naa ne jarul ma ne maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ndokkeel laa lay wax, waaye maa ngi beral nuyoo monsieur le sous-préfet. may jaarale nuyu la commune waaye vice-président conseil départemental bu Kaffrine Aziz Wilane teewal fii honorable député Abdoulaye Wilane xam ne jot na ma téléphone ci bëccëg bi wax ma ngantam. wax ji du gudd du bari jaru ko. man mii maay faral di lépp te ci wolof yi laa ko jëlee ne bisu céet loo sañse nit ñi bu ñëwee ana seet ba rek la ñuy wax. kon boo xeloo booy dem ci ceet jarul sax sañse, boo ñëwee jarul wane sañse. sëriñ bi yàlla nañ fi yàgg lool. sous-préfet jotal la ñu nuyoo ci say kilifa ak sant ak ngërëm. lépp lu ñu waxoon xam naa ne Cheikh Alaaji Saloum dana ci ñëw, gis nañ ci lu ko suñu jot. gouverneur, préfet te nga teewoon leen fi. li ñu waxoon ne daañu ko def ci taxawaay ngir tatagal sëriñ bi ne leen gis nañ lu ko way suñ jort ci loolu. waaye yow mi nga xam ne ci sa suuf la ñu nekk tey te ñuy dajee ci jotaay yu bari yàgg monsieur le maire mi Cheikh Wilane ñu ngi leen di gërëm. maa ngi nuyu El Hadji Aliou Diané nga xam ne man mooy sama maire, mooy maire commune bu Ngodiba. sëriñ bi fii nga wàcc mooy sañ ci gal ngoone. muqaddam bi xalifa maam Nuuru Diine muy alxaaji Saalum Ndaw moo wuutu way juram maam Nuuru Diin maam Baabu Ndaw. maam Baabu Ndaw ci ñi njëkk a yegg ci yàlla, ñi njëkk a jokk ci faydu fii ci Ndukumaan bu ñu leen doon lim ci baaraam ci la bokk. yàlla jaarale ko ci loxo maam alxaaji Saalum Diané fii ci Ngodiba mu tuddee taawam bu baax bi maam alxaaji Saloum Diané. mu mel ni kon Ngodiba ak sañci benn la. way juram maam Nuuru Diin moo doon wax ne xam na Ngodiba ak sañci ñaata salaatul fatihi la fi nit war a jàng wala ñaata fatiha wala nangam ngir taalibeem gu dëggu. kon bu lu mel ni amee te sëriñ bi lii nag fi la dëkk, gàmmu gi ñu fiy def moo ëpp jaysul aramram ba xam ne moo teewoon keroog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. boo ñëwoon ci bisu gàmmu gi nga xam ne fii ñi fi nag ki leen jiite muy sëriñ bi Cheikh Alaaji Saloum boroom xam-xam la ku sellal, maa ngi waxte yàlla tax. nit ku dëggu la, nit ku nëbbu la. keroog bañ àndee ñëw nee naa la te duma wax mukk lu dut noonu ci sa kanam ak keneen ku ma ne la sëriñ bii Cheikh Alaaji Saloum programme mu pays bi muy ziyaare yi nga xam ne mooy ziyaare bu mag bi
ak ziyaara dugub bi ak gàmmu yi nga xam ne ñooy tey ba ñeseen ak yooyu ma ne boo demoon ca registre ba kenn mënul ko ci moom minal atqiya il axfiya du wax doo ko gis waaye ku demoon ca registre ziyaara dugub bii weesu turam dana fa kawe ziyaara bu mag bi ñuy tuddee ziyaara xaalis bi kazalika mboolem programme yi waaye dana baax it sëriñ bi maître cérémonie bi lu ma gàttal nga may ma kii am na jàmm ak mboolem nit ñi lii tegtal la ci joxut kenn paas am naa yaakaar ne ñu bari añuñ am na ñu xam ne 9h lañ ñëw nga di ba ne ma sañ ci lañ jëm jógee fu sori ma ne lu leen indi ñu ne ma charrette forcé wut kenn joxut kenn paas ñu bari sax yaakaar naa joxut leen añ waaye daf leen ko lebal ku xewle gis ko waxuma taalibe bàyyi de nit laa wax al insaniyatu ci ruq bi yëpp bu woote woon woote bu yàgg semaine ñaari semaine adduna yëpp woosi ko waaye nag xaasatan muqaddam yi nga xam ne ñoom nga jox ndigal ñuy liggéey fii Cheikh Bayewal Cheikh madame ka ni ma ko waxee waa Kër Belaaji Omar Salaan ñëpp ku xewle mu def ca lu mënut am ak ñëpp jàmm nangul ñëpp loolu dina baax ma seeral la ko amut ak xaar ma yàlla kenn amut ak jafe-jafe kenn dëkk bi mu dëkk dem ci ngoon bi mu fi ñëwee bi may ñibbi bi ma ñëwee di xool réglage yi nu mu demee ñi ma àndal ci oto bi dama ne waa dëkk bii de ma gis mbedd yi yëpp nit ñi di bale te Alaaji Saloum yónnee naa fi ay bët yoo yëgut ak yoo xamut ne leen dem leen ngeen xool mbir yi ni mu demee sëriñ bi ku baax a ngi nii maa ngi wax rek te yàlla tax yar bi nga bëgg ci taalibe yi ñu nekk nit ni nga koy waxee mu ngi nii toog amul xabar amul tarax du naxante du kii ku ko gëm ci lim nekk ànd ak moom koo gëmul nekk noonu ki doon wax léegi nee na Baye Cheikh Ibra Fall ñëw na fii sama Baye Cheikh Alaaji Baabu ba moo ko fi indi Cheikh Hadji Abdoulaye ibnu Cheikh Hadji Ibrahim Niass la fi Cheikh Alaaji Baabu ba njëkk a àndal fii boobu maa ngi ca daara ja Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Alaaji Baabu ba moo ko indi fii Cheikh Mouhamadul Haadi nga xam ne kenn du wax sanc te waxoo ko sama Baye Cheikh Alaaji Baabu ba Modou Wilane moo ma nettali 1976 su ma juumul moo fi njëkk indi Cheikh Haadi mu ne ma fële wan koo waasan ci Galgoone keroog ba léegi doomam ji ju baax ji di suñu mbokk dëkk fii Ndoukoumane Cheikh Ibrahim mii gannaaw bu fi Cheikh Ibrahim bàyyi tuuti daan def gàmmu Cheikh Haadi dénkoon ko Cheikh Baye ba ci gàmmoog ren gii moo ko taxawu mu ngi taxawu tànki baayam yooyu kon li ma bëgg a wax rek dëkk bi kii li mu wax dëgg la ne dëkku Baye loolu rek laa bëggoon a wax sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yàlla bi timis ji jotee demal nga mbooloo mi ko nangu moo mos a julli ba mu des gi nag bi nga xam ne xalifatu saaxibil faydatil uzma moo ne Cheikh Ibrahim demal julli sama julli gi sëriñ laysa raisan innama huwa leader la ma ne ko wallaahi yow moomu yaa moom mbub mi mu fakkir islaami la nit ñi lay waxal nit ñi la bëgg ñu nekk nit am na ku ma laaj ne ma boo doon jox adresse xilaafatu Cheikh Mahi ban adresse nga ko jox ma ne ko asrul futuhaati tawassaat al anshita wa tafattahat al bilad wal mudun wal qura wal amsar ci lu dul benn daawa nag man wax naa ñu jégal ma Cheikh Mahi nga jégal ma suñu Cheikh Makki ma ne sa way jur la ci deret ma ne bañ demee Mali dafa am ku ma woon ne ma naga sëriñ bi ma ne ko démb am naa yaakaar ne ci canapé la fanaan
ñu jégal ma sax ci wax ji xalifat saaxibil fayda ndax 1 heure 2 heures koo bàyyee ci canapé muy yore téere 5 heures du matin nga fekkat ko ci canapé ku ma laaj rek ma ne sëriñ bi dem mu ci canapé la fanaan xam naa sax loolu du waxu taalibe waaye jàngale la ku xam ne armée nationale Mali police gendarmerie ñëpp a ngi garde nga tëdd ci canapé téye sa téere di lire voilà un leader hada al qaaidu al azim allahu yaxfadahu lana wax naa ko ci lay tëjee dafa am benn kilifa bu mag Dakar mu ne ma dama bëgg ziyaare ji sëriñ bi ma ànd ak moom ñu ñëw fekk fa ñaari nit ci buntu néegam buntu kër gi à droite mu ngi tëdd nii rek nii taal portable am niital ñu toog ñu wax ba pare waa ji ne ma waaw ma ne ko det ci xalifa bi ma ne ko ci lañ jógee nii di wallahi mu ne ma ne ko ci moom mii lañ jógee mu ne ma sikk naa waaye daal comme gis naa nga summi sa mbaxano sukk waaye kii dama ko fekk sax muy lekk beñee ñu baal ma mu ne ma kii mooy xalifa bi ma ne ko waaw ñu jégal ma sax ci wax ji ma ne ko moom mii la sëñ baa ngi lekk ay beñee yëkkati ci jox ñu sëriñ waa ji ne ma wax ju rëy ne ma kii nga xam ne bu signé woon adduna bi yëpp yëngu moo toog nii wallahi aqulul xaq fekk mii taal portable am di ñu won fi ñuy jaar buntu kër Xalifa Baye Niass ñuy taal portable pour wan la fekk la yow kenn oustaz Ibrahima Ndiaye oustaz Baye ñaari nit képp kot dongu léegi ñii mbooloo mi ma àndaloon Touré Moussa Ndaw ma ne leen xool leen mbaaram ñax mi ma ne Krinting de foog naa ne cherut mbaaram ñaxit de foog naa ne cherut waaye yaakaar naa ne ma ne bariwul nag kër xalifa booy dem fekk fa mbaaram ñax ak Krinting ma ne leen xool leen taabal ji muy teg téere mi di firi alxuraan xool leen ni mel loolu moom lañ doon wut bu yàgg moom lañ doon wër bu yàgg yàlla indil nañu ko sëriñ bi yal na yàlla sàmm la yal na yàlla dëgëral gën laa dëgëral sa cër yëpp nga yàgg fi lool ñuy jariñu rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu